asalaamaaleykum wa rahmatullah dañ leen ak jàmm yéen ñu ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 comme niñ ko gisee rek fële ca France mën na ni ñetti fan yi ñu nekk ci ay fitna ay jàmmaarloo yu taratar yoo xamante ni am na fa ci fi nga xamante ni moom la ñuy wax Nantel xañ na niñ ko yëgandoowe ñu bëgg ci def rek ay jàngat kenn ku ne xam na ni li waral jafe-jafe wala coow ya fa am mooy benn policier boo xamante ni jël na kenn ci askanu France dal di koy dóor balu fital ginnaaw bi nga xamante ni yóbbu nañ ko hôpital mu dal di ñàkk bakkanam loolee waral askanu France dal di fippu amal ay yàq-yàq yu bëree bëri comme niñ ko doon gisee ci réewu Sénégal waaye itam di attaqué yenn bërëb yi lu demee ni police yi ak sax supermarché yi ba ci école yi sax bàyyiwuñ ko lu demee ni Auchan kenn ku ne gis na ñi nga xamante ni mooy askanu France ginnaaw bi nga xamante ni jóg nañ dal di ko yàqaate ba ñenn ñi sax di jël ci la nga xamante ni moo fa nekk ci ay marchandises bagage ba di ko yóbbu seen i kër comme niñ ko doon gisee fii ci réewu Sénégal waaye li jàngat bi nga xamante ni moom lañ ciy njëkk def rek mooy taxawaay bi nga xamante ni ñii di njiiti réewu France taxaw nañ ko ci tàmbale ci kii seen président Emmanuel Macron ginnaaw bi nga xamante ni mbir mi am na gendarme policier bi faat bakkanu doomu aadama boobu lim njëkk def rek mooy dafa wane ni d'accordu ci maanaam sàkku ngir yoon def liggéeyam ba loolee waral na ki nga xamante ni moo di police boobee téye nañ ko jàpp nañ ko waaye askanu France it ñi ëpp ñëpp maaseendoo naqarloondoo li nga xamante ni moo fa am muy faat bi nga xamante ni moom la kii di police bi faat benn bakken ca réewu France gis nañ ñu demee sportif yi ku demee ni Kylian Mbappé sax dem na bay naqarlu bu baax moom itam jëf ju mel noonu ci réewu France ñu def ci jàngat bu wuute rek ak comme ni nga xamante ni moo am fii ci réewu Sénégal gis nañ lu mel ne wala lu ko raw am na ci réew amoon na Sénégal waaye ba tey yaakaar naa kenn déggul ki nga xamante ni moo di kilifa réew mu yëkkati ci kàddoom naqarlu bu leen na ci muy bakkeen yi nga xamante ni moom lañ fi faat waaye itam ñi nga xamante ni ñooy way takk deeri France ñu ngi jéem a aar li nga xamante ni mooy seeni moomeeli réew ma ak it sàmm askan wa di jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñooy way manifestants yi waaye ba tey ñoom itam amul kenn koo xamante ni dóor na tiire nañ ko ci ba faat ko ci comme niñ ko gisee fii ci Sénégal ñaari bu yu demee nii amee dinañ gis ay bakken yu bëree bëri dinañ ci faatu ñu ëpp ñoo xamante ne dañuy gis des fois yenn vidéo yi di ko wane muy jóge ci ñi nga xamante ni ñooy way takk deer yi donte ñoom itam des fois ñu miim ko ni bal yooyee jógewul ci ñoom waaye ay way manifestant lay doon waaye ñun lu ci mën di am daal ak fu bal yoo doon mën a jógee xam ne yitteelun waaye gis nañ France la fa am ak ni nga xamante ni la fitna ji jéggee dayoo te ba tey askan wa ñoo ngay manifesté wu ñetti fan ba tey amul benn bakken boo xamante ni dégg nañ ni faat nañ ko fa moo xam mu jóge ci way manifestant yi moo taxit moo xamit mu jóge ci ñi nga xamante ni mooy way takk deer yi waaye ba tey seen gouvernement muy gouvernement France jógul benn yoon it dal di traité ñi nga xamante ni ñooy way manifestation yee comme ay terroriste wala ay force occulte comme ni nga xamante ni leen ko gisee fii ci Sénégal képp koo xamante ni da ngay manifesté wu rek yow bis boobee dañ lay traité li nga xamante ni mooy terroriste wala force occulte nga nekk doomu réew ma koo xamante ni ñi la koy traité xam nañ ni loolee amul donte mën nañoo xam ni nag manifestation mën naa am ñaneen dal di ci raxaaloo ngir def loo xamante ne nekkul ak lan tax a jóg ña nga xamante ni ñooy way manifestant ndax it moo xam mu xew France moo xam mu xew Sénégal dugg ci magasin jàmbur wala taal otoy jàmbur loolu yaakaar naa du lu kenn di rafetlu yàq ay supermarché jël bagage yi jàmbur doomu sénégalais bi liggéey di daan dooleem nga daal di koy xañ yàq liggéeyam ci loo tegul fenn loolu ak fu man de xamee du xewe du lees di d'accord waaye jàngat biñ ci am daal mooy njiitu réewu France yi day mel ni wane nan bu baax a baax wala boo xam nan lan mooy seen responsabilité ci jiital gi nga xamante ni moom lañ leen jiital wuute ak suñ njiit yi nga xamante ni ñoom la ñuy faral di gis fii ci Afrique mu nekk loo xamante ni daal jàngat la ndax kenn ku ne gis na li ci xew ci xew ci ay oto yu bëri yoo xamante ni taal nañ ko foofee ca France waaye itam ay terrain sax yoo xamante ni taal nañ ko ba ci ay école ni nga xamante ni lañ leen ko waxee ay police yoo xamante ni askan wa ñoo ko def loolee lan moo ko waral mooy benn bakken boo xamante ni rek benn police moo ko faat ga nag xañ na li ko waral ñoom wala boo xibaar yi ci sukkandikoogul mooy li ko waral mooy nee nañ xale bi dafa doon dawal te yorul permis maanaam bëggoon a daw rëcc police bi si la ko dóore bal
comme ñoom France kenn ku ne xam ne dañ fay tere loolu comme niñ koy teree ci bépp réew waaye xale bi daal 17 ans la am muy fukki at ak juróom-ñaar waaye police boobee ko faat daal jural na réewu France nekk ci ay jafe-jafe depuis ñetti fan yi wala ñeenti fan yi waaye taxawaay bi nga xamante ni daal njiitu réewu France am nañ ko ci gouvernement wu France nekk na taxawaay boo xam ne taxawaay bu mat na ndax kat fexe na ba teg loxo police bi nga xamante ni moom moo def loolee maam ñoom daal génnun di lay wala jéem a seetal ki nga xamante ni mooy police bi def loolee waaye dañ koo xamal ni que li nga def du yoon daal di koy jël teg ko ci yoon kon benn bakken bi rey daal jàppale ni ma waral France fan yi yëpp muy yëngu kon yal na ko fa yàlla yemale ak it maneen réew moo xamante ne am na fa waaye ñu mën cee jàngate de daal ak njub ak dëgg day mel ni gis nañ ko ci ñi nga xamante ne dul ay jullit muy ñële nga xamante ni ñoom ñoo nekk France ndax yaakaar naa Sénégal kenn ku ne gis na li fi xew waaye itam day mel ni kenn ku nekk da ngay banque sa loxo ñi ci war a wax amul kenn koo xamante ni di nga ci wax dañuy gis luy raam jëm ci ñag ba injustice bi nga xamante ni ñu ngi koy tegaate ni ñu koy waxee toujours boo bokkee ci boor bee defal lu la neex du mujj fenn bu la neexee tëkkul ku la neex du mujj fenn waaye boo bokkee ci beneen boor bi nag loo def wala ñoom ñoo lay créer sax loo def lu la mën a toppee kenn ku ne xam na ni bari na ñu nekk ci kasa bi seen place du foofa waaye kenn ku ne xam na ni bari na ñuy taxawaalu di dox seeni soxla seen place moo nekkoon kaso jamono jii ñuy waxe ak yéen kon jërë ngeen jëf loolu dañ koy wax sun xalaat la ci mbir yi nga xamante ni moo xew fële ca France di ñaan yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp ci barke bis yi nga xamante ni moom lañ génn moo xam muy Sénégal moo xam muy faneen yàlla defal ñu ay njiit yu jub njiit yu maandu waaye nit yoo xamante ni yu fonk seen diine lay doon respecté bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy sarti l'islam waaye sori lool li nga xamante ni mooy loi yi nga xamante ni moom ñoo xamante ni gëmuñ yàlla mën na ni mooy cosaan la fa nga xamante ni fa lañ ko sukkandikoo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu